nguur gu bes gi yakarna ne lepp lo xamantene ni walu sanction la ñu tek ci population ba paré nit ñi liggéey ya ndéga tok mu dox yeex et cetera yoy nonu yépp inshallah dina fi joggé tok mu dox na gis na ñu ci bëri di ci wax tok muy dox ñenn ñi nañ am nuñ ko comprendre tok muy dox am na ño xamantene ni tay ji ni ñu leen jël ci ay bërepp ya ngi dégg liggéey jiwñu té dañuy am xaaliss ñeneen ñi timit narka calci ay wax ni rek dem am xaaliss top ay nit di leen sambay mayan lu ne nga wax ka mais timit amna lo xamanteni timit boko maîtriser wu le bu ci dem à 100% di nga am cadeau ci li biram soulay djop waxone ci qualité gi né fim toll ni lepp luy ay parrainage ak lamb ak genté lepp dañ koy tégué ci souf ñom ministry nekkuñu ci ñu dégg ño xamné ñu ngi koy gagner ci lolu yow bimu waxé lolu ban jangat nga ci def ndax ñiko ñen ñi di jangaté diko critiquer non ko gisé wala yow benen gis nga ci am non man nak biram soulay dama contant di mom parce que bo xolé tay ay tudel lambu ay programme yi ni ngeen di jël alalu rew mi di ci financer di yak lolu amna fum xej manam senesi nekul ne da ngay dindi xaar ñew jox len ne liggey len de mais dafa wara am no lo xamne mom yow état da nga ko wara doxal ci biir rew mi bu manam jeune yi doon genn sax di dugg ci gaal yi sax pour ñu genn sax doon ko soxla nekul ne manam da ngay tok nak président bi di dindi xaar di la jox pour nga liggey manam bo dégué ñu né réew liko doxal moy président tay bu wañé dundu gi hein wañ transport wañ lu bëri dëkk bi lépp yomb liggéey bi manam ubi ay société jeune yi ndax man tayr la té gis nga ci ma nekk ni man damay ñaw mais suma xëyul atelier damay tok yor sama moto ci taxalé yor sama soxna yor sama njabot chaque jour du atelier bi chaque jour lay neex instant nga dem ci talibi ay xam nga sax sur mënon len sax sur atelier bi day dox mais bu doxul da ngay ñew yor sa moto xeyna bala nga wacc man nga ci takale dara yobu sa kër ko côté bobu motax may wax sax affaire transport bek ak dawal kat auto yek ñu ñepp dañu bok ci ñun ñepp ñoo bok rew mi ñu wadi jappalante président bi nekkul ne ku ci nekk da ngay ñew rek dindi na la am non non day sabab lu jappalé ko momit ku ci bëgg parrainage sax bo bëgge maye nga jël li nga mom maye ko mais ñu tud ñoo nga nekk ministre jël ci alalu rew mi diko maye amana fofu la biram soulay don waxe fofu la waxe manam bo deglo waxam rek nga xamni fofu la waye parce que mom alal manam nguur bi jalle ni bo xolé tay dañ leen tuddé ay drapeau tuddé leen ay lambu alal jox ñuy joxe momuñu ko alal bobu yow mi dang ci am keneen am ci man ma am ci légui nek yow buñ la tuddé lambu nga jël ay millions financer ko ci ben instant yow dëkk bi gis nga nawet nu muy mel lolou ñu tuddé ci lampu jéek ak yeneen yi ni passer passeré xañ na ci inondation yi ba kon lan ma waralon ciowli nit ñi la mo taxon ñuy critiquer cadre yoy mu yëkëti ni koy critiquer nga man japp na ñoo seen intérêt personnel lañuy wax wa parce que ku ci nekk yow tay man mën na baña bok ak yow bëgg man limu bëgg ak yow li ngay bëgg mën na baña bok ñoo ñi di wax xëy seen intérêt bop la ñoom mais du intérêt sénégal man japp na li intérêt sénégal moy lolou ñuy yak non ñu def ko ci rew mi parce que nay baangi ñew te gis nga dekk bi nu muy mel président jomay wax nako touba gis nga na muy mel nawet ndox inondation fu ne lay aw mono aw fenn sonu bu bëgg de dakaru non lolou ñuy yak xejna ci defaraat yenen ki mais ñun afrique lañ nek afrique affaire taral nit mom du fi dañ wa man lolou la gis quoi mais mom fumuy waxe moy ñun na la teub ci caisse état gi diko joxe fofu peut-être fofu lay waxe mais ku yor sa xaliss xana sax alalu bop am nga sañ def ci lo neex mané xalissu état wax ak sama xaliss man meen di wax ni ñoyam ñun ay julit leen afrique leen dekk bo ma defale teranga dama lay defaral teranga mais biram soulay mom wax na ci né patronage yek parrainage yek ndeyela yek lamb yek ngenta yek yep mom ministre yi ñu fi fal ñu bes duñ leen ci dégg jurna nak ciow biram soulay limu wax dafa leer gaay buñ jël wax ji bëgg ka ëlbeuti di dem go sax droite mais tay bo organiser sa lamba xana ñi fay dem duñ pass dinañ dëgg tiké mbeur mi ñaara lay am loolu ñom ñokay lijeenti gis nga drapeau yi ñi jël diko tuddé ñi ko doon tuddé lañ dem tuddé leen ko wala ñu tuddé ko seen papa wala seen yaay wala ñu tuddé ko seen benn xarit légui nak mbirum ministre yi nañ baye ministre ñu liggéey ñi dañuy soga tok kuy soga tok dañ ñew ne li fi jaxaso won dañuy ñew defar ka kon nak nañu jubanti ñun nak ñu xam na ne kuy jogo di jubal ak jubanti ñun liñ war moy
ñu tok djub bi moy nangu ñom liñ ñi tek pour défar réew mi té réew mi buñu koy défar ñun ñëp ñoo wara bolo don ben té yaakar na né lool nonu yomba na mais vraiment tamit jamm la ñëp di xam nga tay ji ni bo amulé jamm dara do ko am parce que bo amul jamm do mëna di liggéey ji légui nak gouvernement bu bëss bi nga xamanté mo téggu tarkal ma sha Allah sédd na guuy nak té fimu nekk ni Sénégal gëpp gi ci jamm kon jamm joju nonu li kay saxal moy ñu fexé ba li nga xamanté mo déppol jamono lu doxalon réew ñu taxaw ci té bay ay wax gauche wax droite ak lu né ñu kaska mais la bay problème bi ay tuddé wa tuddé bëggul ngeen tuddé ka mais lan la bu dé ba tuddé lan la wajar ay wax ah pompiteur mo ma gënal patasse lolu jarul ay wax ñom momu ñu ñoñu dé yalla na yalla fiat lén lak la mëna wax parce que tuddé mom non parce que do gis man waxna sax bu len tuddé man solution la ko jappé le promoteur warna ma solution bo xamné day outat benen fan bo xamné mom mën na bañ tuddé mu def ko ay publicité gëna dox parce que bu amatul kenn kuñ ko tuddé publicité dina gëna ñëw sponsor dina gëna ñëw donc lolu mo gëna yenu mana sax bu ñu sé waxugo pour bañ ñu tuddé ko dara parce Sénégal la nek fi la judo fi la magge fi la yaro fi la defé lepp donc no def ñu tuddé ko parce que mom borom soleil ci bom gogu laaj amna trondo kon amna kuñ ko tuddé donc mënul bañ mais lu muy bañ moy ñu tuddé ko xamné yor dafa yor xaalisu réew mi diko tas Sénégal dafa dëkk bo xamni ku jogu wax néna di wax ndé borom soleil lu wax man adna ci xaaliss Sénégal ken wor ko yaq sax lamba ji kep ko wara tuddé waro ko tuddé ci affaire ñak fayr yi wala affaire yaq réew mi boy tuddé xol sa nit bo xamni bokku ci nguur gi nga tuddé ko lolou amna solo waye ku nek ci nguur gi nga koy tuddé mu jël xaaliss réew mi dess ci lamba ji han ba dool yaangi fi sonu ba dé wara liggéey réew mi ken amul liggéey dekk bi nañu dimbali ñepp liggéey liggéey bi dafa ba wara dox ci réew mi yalla xam nako man de lolou la ko ñaan luma def man andana ci sumay morom andana ci kenen andana ci jodu ciow joba ci liggéey nga liggéey ci liggéey wallahi azim jajeuf way di ñu bëggee baax baax